إن شاء الله. dina leer de laay buñ jógee fii xaw ma mbirum kan de moo du leer waaye mbirum cheikh moom dina leer nu midi. نعم. Donc الرواية الرابعة المكذوبة على الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول علي حرازم أمنا كي إكود. نعم. يقول علي وعليكم السلام ورحمة الله. يقول علي حرازم كاتب كتاب جواهر المعاني تلميذ أحمد التجاني ولما مدى شهران بفاس أمرنا يعني التجاني بجمع هذا التأليف بأمر من سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم مؤكدا لا ينبغي تركه بعد أن كان أمرنا بتمزيق ما جمعناه حتى تفضل الحق علينا الكبير المتعالي بأمره من سيد الرجال صلى الله عليه وسلم لا يسعه تركه ولا ينبغي إلا جمعه فقد قال له سيد ولد آدم بعد أمره له بجمعه تحفز عليه لينتفع به من الأولياء بعدك بحفظه. نعم. نعم لينتفع به. نعم. في نمجي سي تربي جواهر المعاني. نعم. نعم comme lépp lu wax rek delloo na ko waa ji lépp lu indi delloo na ko fa ko nongo cheikh bi waxee ñeenteelu sos bi nga xam ni cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu waa ji wax nee na yonente bi ba mu jógee Makka ba mu jógee Madina jóge ca bàmmeelam ñëw fekk ko Morok da ko ne yonente bi da koo digal ne ko digal ndongom bi di Aliyul Xarazim ne ko na bind téere bi di Jawaahirul Maani nga xam ni da ciy tuxal mboolee mi waxu cheikh nee na nag loolu nag yonente bi moo ko digal cheikh nee na yonente bi moo digal ndongom li moo ne cheikh sa ndongol yi na bind téere ci yow waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay ñëwee ci cheikh ne ko sa ndongo bi na bind téere ci yow pare bàyyi cheikh waxul cheikh bindal ci man ne ko sa ndongol yi na bind téere ci yow mu ne ko téere bi kat lu ñu war a bind la bind ko lu war la ndax téere bi soo ko dajalee jàppal ni yaa ngi dajale loo xam ni mu ngi jige ci borom bi subhanahu wa taala ndax ki la ko digal moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne téere bi bind ko bu ko defee wali yu yàlla yu mun cee jëriñu cheikh nee na bind téere bu ko defee wali yu yàlla yu mun cee jëriñu mbokk yi téere bu wali yàlla yi di jëriñu ab téere boo xamante ni la ci nekk mooy benn peru salaatul fatih boo ko wirdee day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois téere boobu nee na moom la wali yàlla yi di jëriñu téere bi lu ci nekk mooy boo wirdee benn peru salaatul fatiha yaa raw wali yu yàlla bu jaamu yàlla junni at cheikh loolu la fa wax de nee na benn peru salaatul fatiha boo ko wirdee yaa raw wali yu yàlla bu jaamu yàlla junni at comme yaa raw saxaaba yi yaa raw yonente yi ndax boo nee wali yu yonente yi ñoo jiitu ci awliyaawullahi comme ñeenteelu sos bi cheikh nee na cheikh noonooy yonente bi moo ko ne moo ko digal ne ko sa ndongol yi di Aliyul Xarazim maa ko digal mu bind téere bii di Jawaahirul Maani. naam ñu dem ci cinquième bu wax ji après ñu ubbi téléphone bi ñu ubbi ligne bi. نعم حرام خول بحال اسكو ميغي فاñ fi non xarma changer affichage
Ouais, c'est bon. نعم. الرواية الخامسة المكذوبة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول أحمد التجاني: قال لي صلى الله عليه وسلم: كتابي هو وأنا ألفته، وأمرني بجمعه بعدما كنت أمرت بتمزيقه لأمر اقتداه فمنزق وجمعته ثانيا. نعم. waa ji nee na Cheikh nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mu ne téere bii kat man maa ko bind sax man sama jëmi bopp. kitaabi huwa wa ana allaftuhu. xam nga Cheikh bu njëkk bi nee na xam nga contradiction bu Cheikh wax da ñaari wax. nee na bu njëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne waxal sa ndongo li mu bind téere bi. ñaareel bi Cheikh bëgg a garaawal nee na ko Yonent bi nee na ko sax téere bi sax man maa ko bind far. wala Yonent bi moo bind téere bi te ñëpp xamoon na Yonent bi mënul bind. allaftuhu moom soo ko waxee mooy li ma bind. allaftuhu ci arab mooy li ma bind. Cheikh nee na Yonent bi sax moo ko ne téere bi sax maa ko bind far te ñëpp xam ne Yonent bi mënul bind. Yonent bañ na ba bu doon wax nañ bind sax Ali lay wax Ali bindal. sulxul xudaybiya booy accord ak yéefari Makka mënul woon bind Ali la ne bindal. yéefari ne ko effacer rasulullah ndax bu ñu gëmoon rasulullah nga du ñu xeex ak yow. mu ne Ali effacer Ali bañ. Yonent bi wax ma Yonent bi ne ko Ali wax ma rasulullah fan la nekk mu ne ko mu ngi nii mu effacé. Cheikh nag nee na ko nag Yonent bi nee na ko far téere bi man maa ko bind. naam léegi Alil Xarasim bindatu ko nee na ko far téere bi maa ko bind. Cheikh mu ne wa amarani bi jamihi. Cheikh jóge dafa bàyyi Alil Xarasim ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma digal man téere bi Alil Xarasim bind moo ma digal man ma daal di koy dajale. mu ne dama ko njëkk a bind benn yoon ñu xotti ko ma bindaat ko ñaareelu yoon. waa téere bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind ñu koy xotti Yonent bi dina bind ab téere boo xam ne dina am njumte bañ koy xotti mu ne ma bindaat ko ñaari yoon. Cheikh a wax lii de Cheikh da moo jaar fii léegi lii yëpp Cheikh da koo préparé pour téere bi su ko fi bàyyee lam wax ñu gëm ko parce que danaan du moomu Yonent bi la. maanaam Cheikh dafa teg xel gaay yi dafa waaxu gaay yi dafa waaxu jullit ñi daf leen njëkk a wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu nee na ma sa ndongo lii de moom laa gën a bëgg. ndongo li mooy ku bind téere mooy ku dajale waxu Cheikh. ñaareel bi mu ñëwaat ne ko sa ndongo lii de Alil Xarasim fa ma Abubakar féetee fa la ma féetee gis nga. ñetteel bi nag mu ñëw mu ne sa ndongo lii maa ko digal mu bind téere bi. ñeenteel bi dem na ba ne sax waa téere bi sax man maa ko bind man Yonent bi maa ko bind jox ko sa ndongo li. yaa xayti Yonent bi mënul bind ummi la woon mënul bind mënul liir. yàlla lam ko daan wax da daan nekk ci dënn bi sa nuqri uka fala tansa. Yonent bi lu la Jibril jottali ci alquran doo ko fàtte ci dënn bi la mais Yonent bi mënul bind mënul wax. Cheikh mu ne bañ ko bindee nag Yonent bi bañ ko bindee jox ko dañ ko xotti. Cheikh nee na ma bindaat ko ñaareelu yoon. xotti fu mu amee ci mbind rek moom mooy mbind bi daa am erreur boobu Cheikh am na yu mu teg yoo xam ni xam na ni lii day yomb. mbind bi plagiat la di. naam mu teg ko rek mu indiwaat leneen comme gis ngeen comme am ngeen juróomi sos yoo xam ni waa ji da koo nettali ci Cheikh ci juróom-ñaari fukki sos yi nga xam ne waa ji indi na ko waa ji tudd na juróomi sos yoo xamante ni Cheikh da koo sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu njëkk mooy lu ñu war a njëkk a laajte rek mooy authenticité. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba Maroc fekk fa Cheikh d'abord loolu débat la lu ñu war a lijjanti la.
ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak jëmmam la ñëwee loolu ana preuve bi parce que cheikh dafa osé nee na du gént de nee na yaqazatan laa manaama mu ne yonente sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee nag ci ndongom li alil xarasim mu digal ko juróomi mbir ci ndongom li bu njëkk nee na ko sa ndongo li mooy sa xalifa ñaareel mu ne ko sa ndongo li fi ma Aboubacar féete fële la féete ñetteel yonente sallallahu alayhi wasallam ne ko sa ndongo li kat moom laa gën a bëgg samay doom xoolal sos bu rëy boobu rek xoolal sos bu rëy boobu nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam cheikh nee na yonente bi moo ko ne sa ndongo lii alil xarasim yow cheikh sam ndongo laa gën a bëgg sax ka samay doom ñetteel bi mu ne ko sa ndongo lii kat maa ko digal mu bind ab téere ñeenteel bi mu ne ko kat naam mu ne ko sa téere bi sax man maa ko bind jox ko sa ndongo lii juróomeel bi comme am ngeen juróomi sos yoo xamante ni waa ji indi na ko ay sos yoo xam ne da ko sosal cheikh léegi ñu ubbi téléphone bi ñu xool gaay la ñuy wax ci sos yooyee bu ñu paree ñu ñëwaat ñu àggale yeneen sos yi incha allah ndax ni ñuy demee nii baax na tempo bi baax na tempo bi baax na nu ñu demee nii yéen comprendre waaw baax na de baax na lii muy demee baax na de ah nii baax na ok aca ñu xool ñan ñoo ñëw mais man depuis démb la moo tax man su may jël ay nit du dem quoi man loolu jaaxal na ma trop loolu jaaxal na ma quoi su may léeg-léeg am na ay nit yoo xam dañuy def demande bu yàgg léegi peut-être nekkatuñ fi en fait demande dafay des rek peut-être loolu waaw Fafana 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 sànq gis naa gars yi seen live bi benn ku jigéen mu commentaire mu ne yéen ki ngeen taf nekkul bayloo de saaga seen ndey mu may saaga sax bismillah Moustapha ñu ne xaasi saaga yi bismillah yow la ñuy déglu Moustapha ñu lay déglu rahmatullah barakaatu rahmatullah gars yi maa ngi jégalu de sama benn waaye moo taxaw na di perturbé tey moom wax leeral moo fi indi wax dëgg yàlla ginnaaw bi ma leen nuyoo di leen sant di wax ni maanaam tey seen thème bi nu mu tuddee di sax maanaam li ci téere bi wax bu ngeen wax rek damay dem ci fi ngeen wax ci ifaada mais duma ko fekk loolu question bi waaw loolu maa taxaddi ngeen génne waxu attends man maa la koy génne tout de suite la Ifada Ahmadiyya subhanallah allez vas-y Ifada Ahmadiyya dernière wax bi rek léegi je te le montre waaw nga génnal ma yëpp ci safxa bi comme ni mu ko waxee da ngay fontu yow défier en plus taxaddi wante yaa nii lii xamal tax ngeen ragaloo na luppe quoi attends ubbi télé yow tafal ko Ifadatul Ahmadiyya rek ok caméra bi la taal nga taf ko ñu xool par benn bokk teel rek incha allah sa defar lañ ngay jël la ngay luppe rek gis nga waaw man yor naa si ba 100 page fii nii pense que yor ma tout mais bon man yu may dajale ba 100 page ñëwal attends fii nii kitaab bi loolu rek taf naa ko tey te si téere bi laa ko scruté si
septième bi la nag xool attends. mais xool lépp da ngeen a xool safxa bi ndànk sëñ bi. ñun preuve la ñuy demee de. ñun li ñuy def leer. moo ma fi indi de preuve. waaw bismillah. waaw ba pare maanaam beneen bi mooy xam nga lii dafa yomb maanaam jël benn koo xam ne noonu tarixa bi la surtout bi ngeen indi woon démb maa ngi doon suivre. waa sëñ bi Moustapha yor nga téere bi ma jox la safha bi. ah. yor nga téere ma jox la safha bi. waaw. 65. ñëwal mi ngi gis nga. déglul. kitaab Ifaadatul Ahmadiyya donc fii nii ba 19 fii nii raqmul qawl gisoo 17 amarini sallallahu alayhi wa sallam bi jami kitaabi jawahiril maani wa qaala li kitaabi huwa wa ana allaftuhu sëñ. dangaa ne yuñ fi taf yëpp boo demee seet doo ko fa gis. li nga wax leeru Moustapha dafa ndànk yow li nga wax leeru Moustapha yow da ngaa wax bul. jagal sa micro Moustapha. waaw damay. waaw. bi ngeen wax ni Cheikh dafa ni. Ali Harazim dama ko bëgg boo xam ni bëgguma ko sax sama njaboot kooku la. léegi Moustapha dafal naa ko Moustapha li nga njëkk wax mooy li ngeen wax yëpp dellu naa ci ifaada fekk ma ko fa loolu nga njëkk wax n'est-ce pas. waaw may jégalu kon bii gis ma ko. am na yoo xam ni am na yoo xam ni ci ifaada bi indi na ko de mais borom téere bi daf si yokk wala mu wàññi wala mu waxee ko nga xam ni. ok léegi ban nga gisul Moustapha ban nga. mooy bi ma wax nii génn leen bi ma wax nii ni yonent Cheikh mooy yonent dafa bëgg Ali Harazim bëgg goo xam ne bëgg doomam. moo ëpp lu mu bëggee ay doomam. waaw boobu gis ma ko moom. ok bay la dama xool référence bi boobu. waaw dafa ndànk mooy yow xam nga Moustapha yow da nga war a dëggu da ngaa njëkk a ñëw nga ne liñ fi wax lépp gisoo si benn loolu nga wax n'est-ce pas léegi nga ñëwaat waxaat ne am na yu ma gis waaye tey moom da see yokk kon yow say wax dëgguwul. waa dëgg la. non nañ dem benn par benn rek léegi bi nga gisul mooy bu mu ne moom la gën a bëgg ko ay doomam yonente bi nongom la gën a bëgg ko ay doomam. waaw koy. ok fayal sa micro nga déglu bayal waral ko kii boobu référence boobu. dafa ndànk man am. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi de am na ku muy gën a bëgg te ay doomam cey boobu yonente moom ñeneen lay gën a bëgg ay doomam. ñoom dañuy sosal yàlla sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yeneen tekk rek ñu xoolal référence bi incha allah naam bu amee keneen George ñëwal bu fekkee am na looy wax George ñu ngi lay déglu George ubbi sa micro ok George dafa mel day nelaw quoi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Alpha. sëñ Youssou maa ngi leen di ziar. waaw alhamdulilah. bon man dama ñëwoon rek pour benn témoignage ci yow Alpha parce que dañu nekkoon 2015 man ak yow. ci Munna bi tu te rappelles. Munna ci ujaat yi. voilà ci ujaat yi man yow Lili ak Amidou. du ma fi nekk di cité tur yu bëri daal. ok. voilà du coup nag lu may. dafa am taxaw dafa amoon benn paa boo xamante ne maa ngi fàttaliku allo allo waaw dafa dagg kay dafa dagg allo asalaamaaleykum
waaleykum salaam allo waaw bisimilah. waaw bon bisimilah. Alpha léegi yaa ngi may déglu. waaw dama changé kii quoi réseau bi xaw a daw tuuti. léegi nag dafa lu may féddali rek lu may fàttaliku lu may témoigner fii mooy maanaam en 2015 allo. waaw ñu lay dégg ñu lay dégg. voilà en 2015 comme nu ma koy waxee woon noonu. Oustaz gis naa ko de Oustaz gis naa ko de Oustaz gis naa ko de. ci mun naa bi. Ifada Ahmadiyya. ci mun naa bi man yow ak Amidou ak Li ñoo nekkoon ci benn kuréel doon ko liggéeyal doon ko jàppale. sa xel dina dellu ci ndaw si. mais sa taxawaay maanaam ci biir yëf yooyu ni nga fa taxaw woon dama ko rafetlu woon maanaam dafa amoon ñoo xamante ne du ma ne dañu xaw a réer maanaam dañ doon topp ay affaire sëriñ ak yooyu tout ça mais gis naa ni am na noo waxtaanee ak ñoom tout ça nuñ doon toogee noonu ci hall bi xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku image yeeg yooyu tout ça ba ñooñu dañu dellu si te am na benn paa ba nga xamante ne loolu jiitu nañu wax na fa wax ja nga xamante ne wax jooju moom maa ngi koy teewee nii maa ngi koy fàttaliku nii Alpha man de yaa ngi lëndëmal sama xel quoi man de bu ma sañoon sama xel yaa ngi koy yàq nii ndax li nga may wax ni dëgg la dafa dëggu. xaw ma ndax yaa ngi rappelé ku wala déet. paa bi dafa mel ni sax paa bi ci incident bi la faatoo après yàlla ko yàlla yërëm. merci beaucoup yàlla na ko yàlla yërëm. ci incident bi yàlla na ko yàlla yërëm. gis nga ci loolu rek laay wax man ci loolu rek la dellu quoi Alpha. jërëjëf jërëjëf. que au moins am na foo xamante ne du bëri nga fa nit daal maanaam xam nga ba mu deew ak armalan te wax nañ leen ci ku gaañu te paa bi mun naa la gaañ ko ak yow ni ko dellu see ba mu daal loolu laay rafetlu quoi à chaque fois Alpha moo tax à chaque fois damay demander lii sa numéro ak yooyu ça pour di waxtaan ak yow malheureusement mënu ko ma ko am ba nii quoi mais franchement bon di kontaan lu di déglu émission chaque fois di ko di participer mais du mooy participer benn yoon rek laa participer mais sama njaboot gi moo ma dul may fu ma participer à chaque fois ñu ngi may collé xam nga di yàq samay kii ak yooyu quoi mais di rafetlu daal émission bi wax dëgg fa yàlla. di ko rafetlu di wax ne soo bindee message bi fi ma nekk nii. incha allah jërëjëf jërëjëf sëñ Youssoufa jërë ngeen jëf waay di rafetlu li ngeen di def. ndeysaan maa ngi fàttaliku. paa bi murid la woon sama jiwoon ndeysaan. paa bi dañ daan débat di waxtaan mu naan ko lii bokkaale la paa bi premier jour dafa meroon quoi. paa bi ñuy dem di dem chaque instant paa bi ñëwee di wax mu naan yaa ngi yàq sama xel de yow gone gi yaa ngi commencé yàq sama xel de ndeysaan paa bi fan yooyu paa bi ci la faatu fan yooyu subhanallah mooy incident bu amoon Makka Mina yàlla ko yàlla yërëm ndeysaan maa ngi koy fàttali bu baax sax macha allah am na solo naam Moustapha gars yi gis nañ mbind bi ñu tegal la ko acca li nga waxoon man ngi Moustapha waaw acca bismillah xarful waaw mu ne wallahi maa raaytuhu sallallahu alayhi wa sallam aqbala ala ahadin misla ma aqbala ala سيدي أحمد محمد ابن العربي وعلى سيدي الحاج علي حرازم والله أحبه محبة ما أحب بها أولاده صلى الله عليه وسلم سنتيري بلا نيك تبي واخو شيخ لا ناكل أي كومنتير ناكل كومنتير نمتر صح الصفي نيني نمتر صح محمد تيب الصفياني waaw moom it téere bi ndam lii ay commentaire am bu defee lii ay commentaire am lii moom grand yi waxu cheikh la lii commentaire am la lii waxu cheikh la moom moo xindi directement da koy jëlee si cheikh ndongoom la bokkoon na si ndongo mi gën a mag comme Ali Harazim comme Ibn al-Mishri baax na jërëjëf dafa am lu may leeral non xaaral Moustapha da nga waxoon ni
da nga njëkk a dugg nga ne Moustapha waa xaaral rek xaaral Moustapha di expliqué Moustapha da nga njëkk a dugg nga ne li ngeen di wax yëpp xool naa ko ci ifaada newu fa waaw nga dem ba ci biir nga ne déedéet benn bi rek laa gisul mooy cheikh wax bu mu ne waaw dafa wax nongoom lii ne ko sa ndongo lii kat laa gën a bëgg sax ka samay doom waaw nga ne boobu tamit boobu newu fa waaw boobu baylo indil na la ko nangu nga wala déet waaw d'accord dëgg la waaw d'accord naa mais dafa am lu ci borom téere bi yokk lool moo ma tax a wax mooy maanaam lim ni yaani non loolu man maa ko wax yaani man maa ko pour nit yi comprendre sëñ bi yow mais kan lay wax pour Alil Kharazim kan lay wax pour Alil Kharazim xanaa yow déggoo lu ko bu safa bu dee maa ahabbahu kay dafa Alil Kharazim mu ne maa ahabbahu haa boobu ci kan lay dellu Alil Kharazim lay dellu voilà hu bi bu ne hu bi fii mu ne hu bi fii dana mafral la donc dernière kii bi la suñu mu tudd ku mujjee tudd Alil Kharazim bu dee comprendre nga règle arabe ah waaw comme kan ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay doomam moom Alil Kharazim moom wax waxuma loolu de cheikh moo wax Alil Kharazim waxul de cheikh moo wax ci ifaadatul ahmadiyya mu ne ni mu bëggee waa ji di Muhammad ibnul Gharbi ak cheikh la mujjee tudd arabi cheikh la mujjee tudd arabi la ok cheikh la mujjee tudd waaw mu ne ni mu ko bëggee musu ko bëggee ko sax ay doomam mujjee tudd Alil Kharazim mais Alil Kharazim moom la wax ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggeewu ko ay doomam waxul lool de waxul lool de sa waay dafa ne wallahi ahabbahu xoolal phrase bi wax akmala mooy la waxu voilà waaw luy akmala ala sayyidi Muhammad ibn Arabi naam kusal wa sayyidi Haaj Alil Kharazim waaw mu ne wallahi ahabbahu waaw ahabbahu Alil Kharazim mahabbatan ma ahabba xoolal wax ji phrase bi fu mu jógee mu ne lu mu bëggee Alil Kharazim bëggee ko sa ay doomu non damir à la fin bi rek ngay xool awlaadahu hu bi awlaadahu hu bi fal lu tax mu ne awlaadahu mu ne sallallahu alayhi wa sallam hu bi damir hu bi sallallahu alayhi wa sallam la bu dee Alil Kharazim ay doomam la donc pourquoi mu ne ay doomam mu tudd awlaadahu hu sallallahu alayhi wa sallam boobaa hu bi fii la koy dugal sallallahu alayhi wa sallam fii la koy dugal pas fii sëñ bi yow bul jalgati arab Moustapha nangu leen gis nga nangu wax ji kay dafa leer nañ Moustapha gis nga nangu dëgg Moustapha da lay dimbali àdduna ak alaxira nit ku nekk dina am lay ba mu des ko dafa gis dëgg nangu dëgg introduction bi rek moo la daana wallahi ma ra'aytuhu sallallahu alayhi wa sallam waxul ma ra'aytuhu Alil Kharazim ma ra'aytu Alil Kharazim waxul loolu de ma ra'aytuhu sallallahu alayhi wa sallam ba pare mu ne awlaaduhu sallallahu alayhi wa sallam misl voilà sëñ bi yow tam wallahi dëgg dafa leer lii ay sos la yoo xam ne cheikh da ko sos lii nekkul dëgg nangu leen man damaa ñëw pour wax dëgg ak leeral am na wax yoo xam ni maanaam duñ jël zahir bi waaw léegi yaa ngi ci baatin wax bi baatin la même si yéen sax ñi ngeen gëm dañuy wax seen wax ñu koy waa léegi d'accord nga zahir wax ji mooy comme lu mu wax ni donc kii ni maanaam yonent bi maanaam Alil Kharazim la gën a bëgg ko ay doomam d'accord nga zahir wax bi loolu la Moustapha man loolu moom góob mais non amul ay gëm ou pas nekkul question de gëm arab yi leer naa ñi la ba pare yéen li nga xamul ci ifaada dañ ko maanaam am na wax yu bari yoo xam ni wax yu demeewul noonu am yoo xam dañ koo das ci biir téere bi dañ ko cee dugal waaw non tariq même ni amee si Jawaahir Maani am na wax yoo xam ne dañ ko see das kan boo ko ci dugal xam yi léegi noonu tariq ñoo def yooyu xam ne Yunus bindal ma jël la parce que su ma la jëlee fële day bañ bindal Yunus ma jël la wax yu bari ba pare wallahi ñu ko wax bu njëkk ji Cheikh wax ci ifaada bi ngeen njëkk a indi muy maa xalaftuhu siwa Moustapha ñu lay jaajëfal Moustapha ñu lay jaajëfal parce que vraiment ngay def warante pour warante quoi naan daa ñëw pour leer a wax dëgg nga liiru leer nañ dina am na wax yoo xam ne duñ jël zahir bi kon ça veut dire que zahir bi da laa déranger
war nañ ko Yunus comprendre si zahir seen si ngeen am koo xam ne mu ngi wax caaxaan yu mel ni ngeen continuer di ko di ko layal ajib ko doy waar ni da ngay nangu dëgg. Assalamualaikum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Dafay na ngeen defay siyaar nañ leen bu baax. waaw seen waxtaan bi am na solo lool. waaw mais jullit ñi nag dañuy war a booloo nag jot na de. mënuñu booloo ci ay sos bu ñuy booloo dañuy booloo ci lu fi yàlla bàyyi ak yonente bi waaw mais nag comme que ñun ñëpp ay jullit lañu ay muumin lañ moo nañu jéem a boole suñ doole rek fiñ toll nii àdduna bi mu ngi dox de waaw ñu jéem a wut ndax li ñun lu ñuy bëggali pour lu ñuy bëggali dafa am ñu ko yàq quoi léegi te loolu doole loo xalaat ci wax yi ñu fi wax wax li ngeen fi wax fi yëpp am na solo ndax loolu lu ñu war a xam la waaw lu ñu war a xam la léegi wax mais yi jub na wala jubul waaw wax ji yow li ngeen wax fii moom wax dëgg fa yàlla wax la yoo xam daal li ma ci xam daal lu ñu war a xam la surtout kuy gëstu ko man war nga xam loolu ndax lu am solo la mais wax yi yow bi nga ko déggee wax yi jub la wala yonente bi daa jógee Madina ñëw ba ca Maroc fekk fa Cheikh jox ko wirdu bu ne ko sa taalibe moom laa gën a bëgg samay doom xam nga tasawuf moom ni ñuy waxee moom tasawuf moom ñoom ñooy waxee noonu quoi tasawuf dafa am nu ñuy waxee quoi waaw wax ji jub na wala jubul waaw mais ak lu mu xam nga wali xam nga ñoom saw yàlla est-ce que am na doom yàlla déedéet yàlla kay wax jooj est-ce que jub na wax ni yàlla am na doom est-ce que jub na kan moo wax loolu non dama ne wax ni yàlla am na doom est-ce que wax jooj jub na loolu kay du jooj na ko lu jub waaw wax boobu musiba la mais mun naa ñëw nee la comme ça argument mais loolu waxi nu chrétien la rek chrétien ñoo waxee noonu sans me juger wax ji que ça soit waxi chrétien ou pas wax ju bon la que ça soit waxu tasawuf ou pas wax ju bon la wax ji maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc Ali Harazim moo ko gënal ay doomam wax ju bon la waaw loolu yëpp loolu yëpp am na solo macha allah. saaga nday moom saaga nday la ak ku ko mënta wax yaa ngi dégg. waaw loolu dëgg la mais fi ñu toll nii dañu war a boole suñu doole daal ñun jullit ñi ñu war a doole suñu. Ousmane déglu mu wax la Ousmane. waaw. xam nga saxaaba bi di Abdullah ibn Abbas cousin yonente bi. dafa jàng aaya bi wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu mu ne na ngeen mooy ci buumu yàlla bi yéen julli ñi ngeen bañ a tàkkalikoo bañ ko laajee ne ko naka la mu ne soo leen bañ a tàkkalikoo da ngeen di yem ci yàlla nee na yonente bi nee na mu ne waaye soo leen yemul ci yàlla nee na yonente bi nee na rek da ngeen di tàkkalikoo toog ñen ñu tàkkale mooy genre cheikh yi nga xam ne ñoo fi indi wax yi ñoom ñoo ñu tàkkale waaw loolu dëgg la mais nag xam nga ki fekk diina ji mu mat alxuraan ak sunna leer mu ñëw mu ne yonente bi moo ma feeñ moo jógee Màkka moo jógee Madina ñëw ba ca Maroc jox ma benn wirde mu ñëw ne ma sa ndongo moo ma gënal samay doom ne benn peru wirdu salaatul faatiha boo ko wirdee day tolloo nga wàcce alxuraan 6000 fois comme kooku moo tàqale julli ñi kooku moo ñëw diviser julli ñi mais su bàyyiwul julli ñi ca la fi yàlla bàyyi yonente bi rek du ñu diviser waaw loolu yëpp am na léegi yow maanaam yow jullit ñi lan la ñu war a mel jullit ñu war a mel waaw moo ñu dellu ci yàlla nee na yonente bi nee na yem fa waaw après ñu dem na def nan waaw bu ñu par loolu bu ko defee dañuy bennoo bu ko defee rek dañuy bennoo loolu waaw ñu bennoo mel comme nag dekk benn di bennoo di dóorandoo di daaw di xàccandoo waaw di dóorandoo waaw man fi ñu toll nii dama doon laajte jamono àdduna bi fi ñu toll tey yan jullit ñoo nekk ci dëggantaan njaay bi waaw mooy ñi nga xam ne ñoom yàlla ak yonente bi kese jébbaluñu ci sëriñ gëmuñu sëriñ
gëmuñu bidaa. gëmuñu sëriñ gëmuñu bidaa mooy ñan loolu pratique boobu ñan ñoo ko yor ci kaw suuf fi ñu toll nii mbooloo boobu ñoo ñooy ahlu sunna wal jamaa. fu ñu nekk ci ban réew lañ nekk. ñoo ngi ci àdduna bi fépp képp ku ko gëm rek ak foo mënti nekk yow ci nga bokk. ahlu sunna wal jamaa daal yow daal gis nga ni daal. waaw topp nañu seeni silsila ba ñu yegg ci ñoom ñooy lu authentique daal ñoom ñoo authentique quoi. waaw ñi yem ci yàlla nee na yonente bi nee na di jëfee yàlla nee na yonente bi nee na ñoom ñoo authentique. yokkuwuñ ci wàññiwuñ ci jébbaluñu ci ab sëriñ indiwuñu lu ñu sos ci diine. léegi ahlu sunna wal jamaa. cheikh bi ki mu ngi ñuy dévier si am naa peut-être ñeneen waaw damay leerlu rek. Yunus da ngay bind su ma la jëlee du dem da ngay bind fii da ngay duggee fii nga bind ma jëlee la foofu. salaamaaleykum. naam. comme baax na bi ngay jaajëf Ousmane. Sow jërëjëf Ousmane Sow yal na yàlla sàmm la. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ziar naa leen. léegi man sama affaire bi lu ma jaaxal mooy ñu nekk ci kaw du ma leen mën a jël mais ñu nekk ci suuf laay mën a jël. waaw léegi mën nga ma def modérateur comme ça man mën naa gérer peut-être loolu. léegi daal mën naa leen poser question quoi. waaw. Baara bind naa. waaleykum salaam bind naa noonu. bind yu ma bind ay njaxas laa bind. léegi man dama bëggoon kii pose benn question quoi ma xool ndax. waaw bisimilah sëñ bi ñëwal benn gisuma la de. yaa ngi may dégg. bind naa léegi attends xaaral. man maa bind lu vert lii gis nga ko signe bu vert boobu su suuf. man am naa problème waaw parce que